gannaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent nuyu leen dalal leen wan leen sama mbég ci yéen te bi ngeen indi tey ma di ci bëgg lool muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di nit ku rëy sujet bi nag di boo xam ne bu ràpp la ndax toujours dañ koy gàmmoo ci waxtaan te kaset yaa ngi wëndeelu fokk nu wax leneen loo xam ne daañu ci mën a jëriñu ñooy amee kaset yi di ko déglu toujours daañu ci mën a jëriñu Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mooy thème bi ñuy waxtaane Muhammad lan la yonent lan mooy yonent lan mooy malaayika kan mooy yónni yonent yi moo tax xam nga ndax mooy njaal beenu lépp suñu borom tabaraka wa taala mooy yónni yonent yi dafa sàkk mbindeef yi bëgg leen a wàcc ci lëndëm suñu borom nag amul du jëf ci cause li ñuy wolof di wax illa lu arabe wax illa maanaam loolu ji nga def lu ko waral suñu borom féete na kaw illa cause kenn du ko laaj li tax nga def li nga def ndax bari na ci loolu yoo xam ne bu ñu ko waxoon du xaj ci suñu bopp kon ñu bind fii waaye ci coobaram rek wuteeg li yenn ti xalaatkat yi philosophie naan suñu borom bind fii nature ci moom mënu ko bañ a def ni ki jant bi bu jant fenkee rek rayon yi maanaam ceeñeer yi am nga xam ne jant bi mënul ñàkk a am ceeñeer di ko misaale yi mel noonu bu saxaar yoo nga xam ne safara wi kot yu tàkk ba indi saxaar si fokk aju ci walanteem suñu borom nag bind dafa aju ci coobareem ñu laaj itam lu waral mu tànn ay jamono bind woon ba mu yàgg muy bind te moom daraam suuf la loolu itam du ñàkk a xam suñu borom nekkul ci temps nekkul ci espace kon gannaaw nekkul ci jamono nekkul ci bërëb moo bind bërëb bu mu doon rek te ba mu ko bindee nam nekk woon bu mu ko bindee ba noppi noonu rek la nekkee soppikuwul kon suñu borom dafa transcendé dafa féete kaw yooyu yëpp ba nga xam ne soxla suñu borom nag bu bëggee ginti bindee fii te doomu aadama yàpp ak deret rek la ak yax mënul dékku sax malaaka waxumala di dékku suñu borom tabaraka wa taala kon war na sàkk lu jaar ci diggante bi ni nga xamee ne man njëkk ña buñ bëggee taal am matt mu dijj bu ñu ko seetoon almat wala bii teg ko ci matt gu dëgër gu dijj gi du tàkk ñu wut ñax dem bay wut pétrole nga xam ne ñax mi moom mën na nangu tàkk-tàkk bi te moom mën na tàkkal matt yu rëy yi kon malaayika ak yonent taxawaay yooyu malaayika nitu kese mënu ko dékku ndax roox rek la te roo bu jaxasoo jëm yoo xam ne yàpp ak deret la day perdre qualité yu bari dootu ko am dootu mel na meloon dootu mën la mënoon dootu gis lam gisoon dootu xam lam xamoon kon war na am nit ku bokk ci nit ñi ba noppi mën a communiquer ak malaayika yi dellu si di wax ak nit ñi kon bi ñu njëkkee posé question lan mooy yonent lan mooy malaayika rooxu kese la am na nag roo bu koy dundal ba tey ndax malaayika dana dee waaye malaayika roo la suñu bët yi du ko gis ndax suñu bët yi matériel la malaayika dana dee bis bu ñu effet bufte bi léppay leen du juróom-ñaar yi ñu setti ne ñoom rek ay des juróom-ñaar yooyu lawhu mahfuz ajjana safara roox yi arash kursi yu ñooñu nga xam ne du ñu dee malaayika yi bopp dañu dee seen roox ay des comme ni doomu aadama yi dee seen roox des roox moom la an-nafsu la tamuutu banam du dee immortel la léegi malaayika mu roog yonent doomu aadama lay doon bu ñu doon doomu aadama ci zahir ci lépp waaye nag suñu borom bind ko bind boo xam ne mën na génn ci nite gi daal di réversir daal di rejoindre gox yi maanaam horizon yu malaayika yi bu ko waxtu yi matoon daan wax ni muy génn ci humanité bi ci nite gi ak ni muy mettee ci njëlbéen gi bu koy def waaye bu la fii jóge dina mujj tàmm ba nga xam ne dana ko def te doo yëg dara lu xew sallallahu alayhi wa sallam waxtu woo xam ne mu ngi daan recevoir
révélation bi yu wane ne am na différence entre un texte révélé et un texte inspiré. alxuraan texte révélé la lettre bi ak message bi yépp ci yàlla la jóge amul lu ñu ci changé wala lu ñu ci yokk wala lu ñu ci wàññi. wut nag texte inspiré yi nga xam ne dafa ñu roog alxadisul qudsi mu mel ne que yeneen téere yi nga xam ne bu dul le 10 commandements nga xam ne dañ ko bind ci doj wi. ci des lu ñuy inspiré la nga xam ne yonent bi mooy exprimé ci làngam ak ci waxinam. alquran lu ñëw dafa diis wàcc ak wàccam bi ñu waajee sallallahu alayhi wa sallam alquran na muy wàcce mu ne ñaari wàcc bu njëkk bi day mel ne cloche boobu nga xam ne dafa kawe bu ne kaala ca kaw moom rek a koy dégg de bu paree ba dem ma xam li mu wax lépp nee na boobu ci gën a metti ci man maanaam prophète yi nga xam ne du ñu ay envoyé yonent yi nga xam ne kenn yónniwu leen tekkiwul ne du ñu wax mbindee fi dara waaye dañu dul indi téere bu bees yonent ba yeneen jiitu woon la ñuy leeralal leen jàngale woon fekk am na lu ñu ci yàq ak lu ñu ci déformé ak lu ñu ci fàtte ak lu ñu ci yokk moom lay beesalaat ñooñu seen révélation noonu la daan demee day metti trop moo tax sallallahu alayhi wa sallam surtout ay sene waxtu sedd bi dana metti trop bu wax yi bu wàccee bu jógee ñaq bi day sotti ko di rogaat mu ne beneen yoon bi nag malaayka mi di ñëw ci forme doomu aadama wax ma wax ju leer ma xam ni mu wax xam nga boobu ci réception révélation bi bët dana ci participer dana ko xool nopp dana ci participer ak yaramam yëpp loolu wuute boo nga xam ne rek nopp bi rek mooy dékku lépp booba yonent ba mu doon mu daal di metti ci moom lool ndax li mu génnee ci melo nit dem ko ci melu malaayika dafa yem ci nopp bi rek li ci des di bëgg a toj di bëgg a dëgg moom li ko yàlla di yónni ci nit ñi ndax doon na am ay jafe-jafe ak ay difficulté par rapport à sa mission difficulté yi am bari woon na ba doy ko waar ndax xam nga ne suñu borom moom ku mu may yan la yonent yëpp moo ci ëpp coono ëpp ci fitna boo déggee ñu ne Nuux yonent yàlla Nuux dafa daan toog fii di waare ñu yéegal benn xale ci terrasse bi mu dem ba ca kaw jox ko doj woo xam ne pesé na 20 kilos wala 15 kilos wala 10 sànni ko ci bopp bi mu tàlli ñaay yëpp ñu ne dee na bu guddee ba ngelaw lu sedd li upp ko mu jóg dem ku guddoon fan la ku dëgëroon yaram la nga dund na junni at ak nangam beneen sax rotul bu déggee ñu ne Yaxya dañ ko rendi Zakaria dañ ko siyee ba xar ko ñaar ñun ñëpp seen mission gàtt na li gën a metti mooy xor ñooñal bu dëkk di dëkk tiñu dund loo defar ñu yàq ñu ñëpp mel na yàlla daf leen a xiir ci yow ngir nattu la di seet na ngay muñe ak na ngay mate ak na ngay sottee moom sallallahu alayhi wa sallam yëmul ci moom rek moom ak waa kër mag ñi ànd ak ñëpp lañ doon fitna yoo xam ne jéggi na dayo jigéen ji day taal kadiram ñu ñëw xëpp ci suuf wala waaye ñëw fab sebrit ak estomac wu kii mbindëb mi sotti ko ci ngay jaar ñu di la saaga di saaga ni ngay jaamu rawatina ñi nga xam ne dañ leen daan lakk ci safara Seydina Bilaal nee na taal nañu safara ba mu yànj ñu futti ma jaaxaanal ma ci dara fayul taal ba lu dul sama graisse gi mu ne kooku metti na ñu naq ci ndox su ma yet noonu lañ ko reyee mooy yaayu Ammar ibnu Yaasir papa ji noonu xam ne numéro yi def nañ leen loo xam ne li ñuy tudde al mustad'afuuna ñi nga xam ne mu ne arab yi ñoom dañu fonk tribu bu ñu ci doon ku ca bokk daañu la aar waaye bu fekkee doxandéem nga wala jaam bu ñu indi jaay ko fi kenn du la àtte ñoom ñoo tax ñoo ci gënoon a métti waaye même ñoom ñëpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi nga xamee ne waxagul leen ne seen xërëm yi ngeen di jaamu tuddee ko ay yàlla du dara dañ ko daan xool ci kaw day romb benn pénc xale lu kër Abdul Mutalib bàngoog ci asamaan la muy waxee ak moom waaye ba mu tàmbalee rek xas seen yàlla yi di wax lii xew lañu commencé nag noona gi
man moom dañu bokkoon ci tribu bu am doole ci Quraysh ni tribu bu am doole bi maanaam Quraysh ay tribu yu bari la moom tribu bi mu bokkoon mu Banu Hashim ñëpp andi woon ak moom ndaxte dafa indi lu bees lu kenn xamul woon bu njëkk nit bu indee lu bees lu kenn xamul woon rek te parce que yéene imposé foog borom daraja yam fekk moom daañu réagir ñi nga xam ne conservateur lañu daañu réagir ñi nga xam ne dañuy def munafasa maanaam ñi nga xam ne tribu bi mbokk ñoom seen tribu dafa daan réaliser ñoom naka jëkk naan jaloor ju ngeen am na lu ko ëpp wala am na lu mel noonu nangam ju ngeen def na yéen moom lii na moom li ñoom itam dañu daal dinañ ñu dem daan réaliser ñoom naka jëkk bis bu ñu am nañu yeneen te am ñoom dañuy raw ñoom ñëpp ak ñi réer ñi nga xam ne dañ leen di ruux rek di leen sa yebal ci moom benn bis mu sëgg di julli Abu Jahl mooy Amr ibn Hisham dal di fa càngam gëléem moo xam ne c'est brut ak lépp a ngi ci nekk ba mu këpp jéem mu dal di ñëw teg ko ci diggante mbagg yi mu ngi sujjóot de si géegul boppam ñu xaqataay ñu ree ba jaaxaan kontaan ba Fatima benn xaleel bu ndaw bu am fukki at ak benn juróom-ñeent ñëw teggi ko sànni xas leen nag ba ñu ràpp saaga leen ba ñu tooy mu dem loolu yemuñu ci dem nañ ba nga xam ne dañu leen a génne dëkk ba yóbbu leen ci benn xur bu nekk fële ci àll ba kenn du wax ak ñoom kenn du jaayante ñoom kenn du leen jaay ñam luñ jaay kenn du ko jënd kenn du leen jaay dara ñu lot nekk foofu ba lekk xobi garab yi ndax xiif. ñu fa yoon jullit ñoom. ñu ànd ak moom ci diggante boobu la Sayyidatuna Xadija gaañoo. Abu Talib da nga ñëw dem ba nga xam ne benn waay génn na di saw ci guddi ci dundam gi. da ko mënee car rek biir ne saw mi am na lu muy dal woo. mu la ko mu nekk der mu fab der boobu raxas ko ba mu set mu lax ko xooj ko ba mu tooy. mu lakk ko ci safara li ko lekk. ndax ma xiif rek. waaw xiif rek boobu métti na. boobu ñu ngi te gannaaw màkk. waaw ñu ngi ci benn xur bu nekk ci gëri lu nekk daj nañ ko. diggante boobu la. xam ne kon gaañ yi sonn nañu coono boo xam ne. waaye nag Muhammad dafa am ay qualité yu doy waar. yu jéggi dayo yoo xam ne. àdduna mësul gis ku mel ne moom. suñu borom daf ko préparé ci wet yépp ngir mu àttan yan boobu la. ndax yan bi mu ko yan moo doon dis yan yu mas yéen ndax ku fi mas a ñëw sa mission yàggul noonu te du continuer ba faaw. xam nga humanité ci boppam dafa évoluer. téere yu njëkk yi dafa dajeeg bi humanité tolloo ci enfance. yéen ñu ñëw bi tolloo ci adolescence. yéen ñëw ci âge mûr mooy l'islam. correspond ak l'enseignement supérieur. la nga xam ne léegi bind nañu histoire yëpp leer na nit ñi am nañu xel am nañu ay pexe. muy nag diine joo xam ne dundu doomu aadama du ko dépassé mukk ba saa di taxaw. prévoir nañ ci lépp li nga xam ne suuf si bi ko suñu borom bindee prévoir na ci lépp. ba adduna tukki. waaw kon. bu fekkente ne loolu la. moom nga xam ne daa def ay miracle moom Seydina Muhammad. waaw miracle moom lu fekk nag taw bi moo xat waaye miracle lu ma ta waxtaane la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana def ay miracle. daan gis ci yennati bindkat yi. yennati borom xam-xam yi ñu weddi ne Muhammad mosul def benn miracle lu dul alquran. te nangu nañu mbirum miracle. nangu nañu miracle. ndax nangu nañ ko waral yonent yi te suñu borom wax na ko ci alquran. lan moo tax kon ñu bëgg a xalaat ne Muhammad mosu ko def. bien miracle ndimbal la lu suñu borom di dimbali yonent bi ñu yónni. mu ngi mel ne sa cachet. nga bind lettre def ci sa cachet si lépp jox ko ki nga wóolu. moom lay wane. mu'jizatuhum ka qawlihi wa bara sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar. miracle bi dafa mel ne ndax day ànd ak taxaddi ma ne di wax défi. ku ko mën na def. wala ñu di ci yàlla lu jóge kenn mënu ko kenn du ko mën a def itam kenn du ko mën a def. day ànd ak kon défi te itam gannaaw miracle bi ki koy indi daf koy gëm te la muy wax daf koy jëfee te day doon nit koo xam ne royukaay lay doon. ànd ak nag mu indi miracle boobu waaye dañu ne. miracle am na yonent boo xam ne bu ko indi nit aajowuñu ko waaye xam nga ne nit ñooy tax ñu aajo ndax am na ñoo xam ne du ñu gëm lu dul miracle. foog nga def lu kii man lu wane yàlla la yónni. mooy ki ngay laaj firnde. président ko yónni ne la wala lu tax. xam ne président ko yónni waaye ñu ne ci misaal ñett nit dañu ñëw kenn ku ci nekk ne man day mémorise naa alquran maanaam wattu naa alquran. nga laaj leen ku nekk problème. kii ne la xoolal ijaaza bii
ci jàngale ci réew mi ñëpp xam ko xam ne ku fa jóge mu bindal la ijaasa wane nga wattu nga alquran mu ngi nii nga gis ko làmb ko sa loxo xool ko ak sa bët muy lu wér ki ci des nga ne ko indil sa preuve mu ne man non seulement ko wattu alquran la ma wàllu laa boroomi karaama laa nga ne ko lu ma ko tegtal mu daal di fekk doj mu ne woon fii mu def ko or yet yi mu def ko jaan ne la loolu la nga ne waaw yow ñetteel bi ñu ñëpp def nañu preuve yow ana sa preuve mu ne la man wal ko wattu alxuraan nga indi kaamil bi ma tari ba àgg ku ci gën a wóorle ñett ñooñu ki tari parce que kenn mën na sàcc ijaasa jàmbur mën na neexlaat def ko mën na ko imité ki ci des itam mën na fekk na njabara ngi ci yow wala yeneen moo magie mu def ko mais kenn mënu ci sikki sàkk suñu am amet noonu la mel moo tax ne aaji woowul preuve lu dul nag ñee nag ñoo xam ne ñu ñoo gëm lu dul ci preuve bu ñu demee ci maanaam kon miracle bi nga wax am na ci wala yi nga xam ne subir nañu influence Occident wala seen xalaat bëri lool ñoo dindi yenn ti miracle indi ay laaj yoo xam ne dara doyu ci par exemple bi ñu wax naan sallallahu alayhi wa sallam dañoo xotti woon dënn bi xol bi ñu xar ko dindi ci li ñu ko sànni ko Halimatu Saadiya mu ngi ko joxoon mu di ko nampal moom fi moom la loolu xewe benn bis yor ñu dem ci gannaaw kër gi moom beneen moroomam waa ji xale bi jekki-jekki daal di daw ak xiixam daw leen ci Muhammad sama mbokkum Xuraysin ma nee na ñaari góor jàpp nañ ko tëral ko di nga xotti dënn bi nee na la ngay lax-laxee léegi ki bi biiram gi ak dënnam bi ñu daal di daw dikk fekk mu toog noonu fii xaw na taqatu ci suuf il était serein dal noonu toog calme mu daan def ñu ne ko waaw lu xew nii mu ni man daal bi ñuy sàmm ba mu yàgg sama mbokk mi ma nga fële ma nekk fii ma seen ñaari forme yu weex yu ñaaw di ñëw ma defee ne ñaari picc yu mag la ñu bi ñu ma jógee ñu daal di wàcc ci suuf bi ñu doxee ba jub ma kenn ki ne ma ndax kii nag ne ko waaw moom la ñu agsi tëral ma ci kaw doj bi xotti fii jàpp sama xol xar ko génn ci lu ñuul sànni ko sori ñu ne Xalima daal di tiit ne xëy na dara mën na ko fee dal wala ay jinne yooyu delloo ko ca yaayam ci bindkat yi ñenn ñu ne waxoon nañu benn yoon bu ko Xalima yóbbu woon ak beneen yoon te ñaari yoon rekk la ko Xalima yóbbu kon bii li ñuy wax mënula nekk mënul nekk parce que ci ñoom ñu ngi ko gisee ne yow mu fab sa paaka xotti dënnu nit xar xolam or xamuñu ne symbole rekk la symbole gis nga li ñuy wax réalité dafa am juróomi degré lii am na mais nan la amee juróomi degré yoo xam ne bu ci nekk nangu na lu am la dañu ne al wujudu al xissiyu al wujudu al xayaaliyu al wujudu al maanawiyu al wujudu al shabahiyu ak al wujudu al xaqiqiyu juróomi réalité yooyu bu ñu nekk leen nga jox ko ci benn réalité ci juróom yooyu doo weddi woo mooy al wujudu al xissiyu mooy li nga yëg yow nga yëg ko yow dong te keneen yëgu ko benn nga gis ko wala nga dégg ko ñeneen ñi ci des gis ko te loola ñëwul fi yow ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli takkusaan mu kàbbar dal di gis àjjana ci mur bi ci kanamam mu xool ko ba seqi benn jéego pour wat benn meññet mu ne bu ma ci wattoon benn meññet dana doy wax Madina yëpp mu ne uridat alayya al-jannatu fi ardi haadha al-haa'it wan nañ ma àjjana ci yaatuwaayu mur bii kooku ci xis yonent bi ci gisam ak yëgam la am waaye mur bi boo ko xoolee dara nekk ko fi kooku mooy réalité boo xam ne xis ci yëg bu nit ki la mu am al wujud al maanawi loo xam ne ci maanaa rek la ni ki tey kër gi bu ma nëboon sama loxo ni ne li ma nëb day ci sama loxo moo ëpp kër gi ñu seet ko muy këri jamaa yoo xam ne suñ ko jaayee mën ci liggéey juróomi yoon kër gi kooku li ëpp gi mu ëpp kër gi ci maanaa la waaw al wujudul maanawi mu ngoog dégg nga al wujudul al shabahi ma ne ko tey bu ñu nee yawmal qiyaam dañuy jàpp dee yóbbu ko diggante àjjana ak safara tër ko rendi ñi nga xam ne pour ñoom dee maanaa rek la amul jëmm kenn du ko tëral di ko rendi dañ la ne niroo gi nga xam ne lu amatul niroo na ko lu ñu rendi loolu rek la ñu leen wan kooku mooy niroo al wujudul sabi shabahi al wujudul xayaal yi mooy
imagination la loo xam ba noppi nga delloo si image bi nag yow di ko xool ñu ko sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan mu mel ni maa ngi jàng yonent yàlla Yunus bi mu génnee ci biiru jën bi ba nekk ci booru géej gi ba naajo bi sax ci di ko keral ba mu wér ba jóg mu ngi sol abaaye bu wert di tagg suñu borom montagne yi ak xur yi di ko tontu suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus loolu ba mu amee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay téeméer ak la waaye xam gi mu ko xam bu mel daf ko fekk woon moo tax mu ne ka am ni dafa mel ne que man kooku mooy al wujudu al xayaal yi li nga xam ne moom la ñu xottee biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dindi li ñuul ci moom dañu wane rek ne amul ci xoolam dara loo xam ne sikk la luy dox digganteem ak yàlla wala luy dox digganteem ak nit ñi ba mu am melo woo xam ne bi dina daañu ko mën a sikk ci moom wala dara lu mën a doon ñu wane leen ko noonu moom waaw continue encore bi ñu wax naan xar na weer yi waaw xar na weer lu mel noonu wujudul xissi la comme ni ñu waxee woon ne wan nañ na àjjana ci miir bi te keneen mënu koo gis mais moom gis na ko dëgg ci xisam weer wi ñëpp gis nañu ne mu xare alquran dafa wax ne iqtarabati saa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraa aayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhalika ila axiri alquran ni mu ko waxee boo ko seetee siyaaq bi ñoo wane ne amoon na ñoo gën a sukkandiku fi te ñu ci des lu dul ne mënu la nekk rek la ñuy wax te mënu la nekk nañ koy séenoo ñoom loola moo nekkul bokkul dañoo xamul bokkul ak na mu nekkee yëpp nekk na ak li wax ne bu daan am na jamono yoo xam ne dangay dox niir yi di ko keral loolu li ñu tuddee irhaas yonent yi bala ñu leen a yónni dañ leen di tàmmal suñu borom wan leen ni ko xëy ji ci man ngeen te yëg naa leen te danaa leen charge mission wote ngeen nit ñi bu ko defee nit ñi itam ñi gis yoonu xam ne kii nitu kéemaan bu ëllëgee si biir bu wootee leneen ñu ne ah mën na nekk parce que kii daal li ñu tuddee irhaas la ñu ko tuddee mooy yooyu le kon miracle lu dul yooyu daana ko def sallallahu alayhi wa sallam ndax ndox mi doon sotti ko ci ay baaraamam taarix a ko biral te dafa am ñu ko te ñoom ñu weddi toog ba mu am junni at seen xel lii mënuñu ko comprendre ñu ne amul du dara du lu kenn xam loolu du xam-xam du xel moom ndox mi noonu sotti ko ci baaraam yi nu mu demee dañoo maroon trop waaw lu ci nekk nag daf koy suturaal bi mu mel ne ñam wu tuuti mu laal ca lekk ne leen lekk leen mbooloo lekk ba suur dem beneen mbooloo ñëw lekk ba suur te mu toll na mu toll waaw naka noonu teg mbuus ñuy teg téye ko ci ay baaraam ñuy naan di naan loo xam ne maanaam fukki mbuus sax mënu leen a mandil ñu naan ba gongi ko dem wàcc fa ndox ma mu des yu mel noonu yu bari moom ndax bu daan dox ñii di ko tiim waaw ñu am loolu dañ koy am gis pour muy dox nit yi di ko def li ma wax ne irhaas avant nubuwa gi avant ñu ko yónni la du temps bu nekk li ñuy wax ne irhaas mooy day attirer attention nit ñi ci nit kii la muy doon ñu xam ne day nekk un grand homme loolu rek lay tekki mais ki àndaloon muy ki ajir bi nga xam ne moom la Sayyidatuna Xadija booba takkagu ko dafa ñëwoon service am pour mu ànd ak kooku ñuy jaayi Cham maanaam Syrie ñuy jaayi bi ñuy dem nag kooku remarqué na loolu ci moom mais bu ñuy dox waaye du ca gën toujours gis nga ci ñi nga xam ne ba tey ñu boor na la ñu ne waaw lu tax bi nga xamee ne gàddaay na Makka jëm Madina bi nga xamee ne jub nañ Madina te toog moom Abu Bakar te yahut ba njëkk ko seen waa Madina fàq di leen gàttal si biñ dikkee fekk muy ñaar ñoo xam ne sori wuñ ci âge xam ne wuñ kuñ ci ñu gis Abu Bakar jóg fab raanam di ko muural yonente bi si jant bi ñu ne waaw bu fekkonte ne xanaa mu daf koy ñëwee kon Abu Bakar di ko xanaa xamuñu ne wala du tout le temps jamono ba rek la woon dañu dul xam indi diina di ci bari waxta mu ne moom bu ko jullit yi fonkee xanaa kon moom ñi nga xam ne nekk ñoom jullit ñoom daawuñu fonk ko duñu fonk Seydina Muhammad daawuñ ko maanaam fonk nañ ko wekk nañ ko yebuñu ko sax daf fekk na li mu indi lañu rëy rus wàcc li seen maam yi nekkoon dem ca loola ndax li ma la waxee ñu ne fekk xasaguñ woon seen yàlla yi dañ ko ne woon lu dul ñennat ku mel nekk Abu Lahab nga xam ne bàyyi la ci moom moom bañoon bi mu ko bañoon jéemu ko nëbb sax sallallahu alayhi wa sallam daf daan wër fépp fu bari mbooloo rek mu dem fa di woote di leen xamal l'islam daf koy topp ci marché yi fu mu jaar dëdd mu topp ci moom wattu leen a dégg wattu leen waaj yi
bu leen dégg li mu di wax mukk ku ko ci dégg da nga sànku dégg nga nangam kat la du wax dëgg wax du yàq rek dëkk ci yàq ba moom ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñaari doomam takkoon na leen mu ne fase la ni doom Muhammad yi ñu fase dégg nga Umu Jamil jabaram moom ñoom ñoo tax saara tabat ya daa wàcc Umu Jamil bañu gi bañoon yonent bi kenn mën na ko wax dafa daan fab ay dëkk di teg ci yoon muy jaar bu guddee pour dëgg yi jam ko benn bis dafa giñ moom poétesse la woon sax dafa giñoon fab benn doj murum ñu ne kii ci gémmiñam gi laa koy dóor fekk mu yonent bi ngi toog ak Abubakar waaxu ba agsi gisu ko te muy toog mu ne Abubakar ana sa waa ji kooku wuyu ko mu xool yàlla di wëlbati ko bi muy dem naan mu ko fekkoon kii ci gémmiñam gi lay dal maa ko bëggam yi dañu commencé di way di ko saaga dégg nga daaw ko wax Muhammad mu zammam mooy xam nga Muhammad mooy ku ñu sant lool ñoom mu zammam mooy ku ñu ŋàññi lool loolu la ma daan tuddee zammam dégg nga kooku nag waaw kon daal ñoom même ñi nga xam ne gëmuñu woon diina ji wala gëmuñu diina ji daa nañu ko fonk leen na croix danañu fonk Seydina Muhammad waaw ndax réyaayam grandeur am gis nga loo gis rek day tàmbali di dem ba àgg foo xam ne duñ ko foogoon xam nga ñi nga xam ne ànd nañoo moom gëm ko Màkka la ñu yemoon ñu woyof ñi doxandéem yeeg yooyu ñoo njëkk a gëm te yonent bu ñëw ñoo leen njëkk a gëm parce que ñi nga xam ne am nañu alal ak bànneexu adduna bi ak puukare bi yooyu mooy tax du ñu nangoo toppee lu demee ba nga xam ne dëgg gi feeñ du mënatuñ ci dara amatuñ pexe boo rek lañ ko def waaye ñu dem ba waa Medina seen bopp yëg yonent gi ba gëm ko ba mu tasaaroo fa juif yi ba tey ci fitna yi mu amoon yahut yi noone woon ko lool dégg nga di ko fexeel fu mu toll bi ñu ñëwee Madina nag am itam ay naafeq ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq diina ji ñu lëkkatoog yahut yi lu ñu xam ci secret ji li ñuy dem waxi leen ko ñuy fexe yoo xam ne pour jéem a yàq diina ji rek waxtu wu nekk ci menace bu nekk rek ñu ngi fexe loo xam ne day yàq diina ji waaye ñoom ñëpp gannaaw suñu borom dimbaliwu leen dañuy dem yàlla di leen tooxal ñuy feeñ ba mujj yahut yi ñu génn leen dafa gudd te temps bi limité waaye bi nga xam ne yahut yëpp léegi dem nañu ci des dañoo mokk yu ci bari wàññi dañ teew yahut yi nafiq yi am ba tey waaye nag amatuñu solo waaye nag mission yému foofu xam nga salal si bi mu fi jóge dafa yónnee ci mboolem boor yi adduna yëpp xam booba te leen woo ci lislaam bi mu fi jógee itam Abubakar dafa fab ndax relève bi Abubakar ñuy xare ci ngir mokk bu dugal lislaam ci xam nga xeexu lislaam yëpp autodéfense la défendre seen bopp ñu amoon temps nañ koy misaal maanaam comme Badar ak yooyu waaw nga xam ne boo fekkee waaw bi nga xamee ne comme Sidna Abubakar yàggu fi noonu bi mu fi jógee Sidna Abubakar yàgg na fi trop li gën a yéen étranger yi nga xam ne am nañu xam gu leer mooy Sahara boo Congo boobu nga xam ne amul dara jegewul benn centre culturel wala centre commercial wala centre civilisation wala dara dog seen bopp ba ñëpp dog leen ñu di ay nit ñoo xam ne ñu sauvage di dund gu doy waar nit formé fa ay généraux yoo xam te ñoo mën ñëpp ci plan wu guerre réussite boo xam ne kenn us ko mën loolu ba léegi occidentaux yi ñëpp loolu moo leen jaaxal kon daal li ma gisee nii sëriñ si di am ay maxaat di leen formé nii moom formé noonu ay nit noonu exactement ci wet gu nekk comme ni ma waxoon ne suñu borom daf ko préparé ci wet gu nekk ba nga xam ne dafay mate wet gu nekk léegi ku ñu wax Xaalid ibnu Walid kenn mësul gis ku mel ne moom ci xam guerre Napoléon aggu ko fii Omar ibn Aas kenn jegewuñu ko Saad ibn Abi Waqaas kenn jegewuñu ko ci guerre xam plan ak conquête yi ñuy def empire l'islam bi nga xam ne moom leen l'islam moom la fi bàyyi benn lañ ko xawoon mën a gànganteel mën a comparé muy Mongolie yi te Mongolie yi après l'islam lañ ko def te desetu presque trace jeex na tandis que nag grandeur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di empire bi tàmbalee ci frontière Inde ba dem ba Europe dugg Europe ba ñëw Afrique te ba léegi xëy na Espagne ñoo wëlbatiku nekkatuñu jullit
dégg nga dem réagir ba génn ci islam waaye ba léegi trace yaa nga fa asar maanaam vestige yi jullit ñi nga fa mu nekk empire boo xam ne ba léegi day gën a dund mu fekk ay réew yoo xam ne jote wuñu leen dara mu boole leen fekk ay réew yoo xam ne amuñu woon langue wala beneen langue lañ amoon mu jox leen langue arabe ba mu nekk seen langue boole leen mu fekk ay nit yoo xam ne amuñu woon benn culture ndax arabe yi amuñu woon mbind li ñu ko jëlee ci personnes yi ci lañ jëlee mbind mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ñu fi nekkee ñu bokk leen jamono te ñu màkk aslif comme Abu Sufyan ak yooyu ay buñu seetee ñi ci mënoon a bind ay fukki nit ak yooyu jooti mënoon liw mais Muhammad tax ñëpp livre yi yëpp dafoo dem bibliothèque yoo xam ne kenn xamul heure ba ci réew yu adduna yëpp ñu bind ko ci arabe kenn nit kooku moo ko waral kenn nit kooku xam-xam yi itam bu ñu ko seetee lim ci def wàllam benn nit bu contribué lu toll noonu amul affaire xam-xamu grec yi ñoom ñoo ko toxal indi ko ci arab yi bi ñu conquérir Europe Espagne ak yooyu ci la ko tubaab yi jëlee affaire philosophie Averroès Ahmadul Kundi Avicenne Ghazali Ibn Tufayl et cetera léegi Ibn Khaldun moo créé sociologie xam-xam yu bare ci ñoom xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen formé ñoo ko indi ci adduna bi ñoo développé ko astrologie grec yi xamoon nañ ko waaye européen xamuñu ci woon dara grâce aux arabes que ñoo dem ba xam ci loo xam ne lii dem nañ ba développé ko léegi ba fort ci trop ba fort ci Maamun moo tabaxoon Daarul Hikma ñu ki lay traduire lépp luy xam-xam ci yeneen réew yi développé ko nag ñoom ba yokk ci ci jamonoy Rachid boobu montre bi ko Rachid yónnee Charlemagne bi ko tubaab bi xoolee dañoo daw ndax defee na am njabar la wala machine bi tàkk seen kaw pour ñu ñëw moom ñoom la ba tellement daf leen rawal busol yi xëy na chinois yee ko njëkk kii waaye arab yi ko gën a sax alxuraan mooy premier livre Coran waaw ndax arab yi am nañu ñeenti yonent waaye am na téere yu fi des alquran mooy téere bi gën a yéene ci adduna mën nañu téere bu authentique boo xam ne na ko bindee woon la mel alquran rek la bu am junne at ak ñeenti téeméer du leneen du beneen téere ci kaw suuf ay Odyssée ak te même changement de société ak yooyu yëpp Omar yi mu kii yooyu yëpp lu change yu bari dugg na ci yu bari génn na ci alquran nag kenn ci dara alquran nga dafa ñëw ngir ñu di ko récité di ko dégg ndax arab yi xamuñu woon bind dégg nga oral lañu xamoon lu tax alquran bi mu ñëwee dafay ñoo xam ne am na ci dégg yi loo xam ne xóotaay boo xam ne ak yëpp goo xam ne dangay dégg ñu di ko jàng nga di ko déglu ci nga koy gën a mën a ci bu fekkente ne da nga koy liir am na ci mag ñi fi nekkoon xam ne seen waqaf ñaari waqaf la ñuy def bi nga xam ne ñoom dañu koy liir ak boo xam ne dañuy woon ñu di ko déglu moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan tari alquran jàng ku ko dégg rek ñëw tuub Jean-Jacques Rousseau wax na ne bari na kuy diir Muhammad te bu toogoon di jàng alquran boo def lu dul tuub xam nga loolu boobu Lamartine waaw Lamartine moom li wax moom tubarkalla day waaye julli bi sax daanaka tax ci kii waaw dégg nga alors langue arabe ci boppam daf mel ne suñu doon daf ko préparé pour exprimer les sentiments religieux dangay fab texte boo xam ne dañ ko bind ci arabe muy texte diine nga traduire ko ki koy lire ci langue boobu nga ko traduire du ci yëg gi nga xam ne kii lire arabe bi yëg na ko xaw ma suñu doon ma ko préparé langue bi parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran arabe la ñu doon wala alquran bi ñëw barkeem moo mel noonu langue bi yooyu ci am la kon alquran bi nga xamee ne day wàcc circonstances yi bari la wàcc li ma waxoon ne oral léeg-léeg suñu borom day nekk yonent bi mel nekk boo toogoon ak sa xarit ngeen seq taal bi li tubaab bi wax au coin de l'âtre ngeen di jaaru ngeen di waxtaan ngeen di déviser lentement noonu di ko nekk mbir yonent yi ak li xewoon ngir di ko dalal di defal xolam di ko bànneexal yi saa versi day ñëw di tëkku gëdd di waroon mbugal yu nekk ci kanam di xub ñi nga xam ne ñooy def jëf yi ñaaw yi ak ñu sàggan ñi yi saa day ñëw di wax mbiri yawmal qiyaam yi saa day ñëw nga xam ne valeur littéraire texte bi rek day doy kiimaan li nga xam ne nag mën laa waxoon ci njëlbéen bi ne buy wàcc
ni muy diise ci yonent yi di ko dékku boo seetee saa aay yi nga xam ne dafa wàcce màkk yi ñu gàtt la doon ndaxte yonent bi dana sonn lool bu aaya ji guddee bi nga xamee ne tàmm na ko tàmm ba nga xam ne dana war ci gëléem gi ay aaya di wàcc te nit ñi duñ ko yëg duñ xam aaya yi wàcc lu déet nga gis aaya ji gudd wàcc te kenn di koy saaru aaya yi nga xam ne mooy traité affaire bor yi ci saaru bàqara ci wetu fee bi dafa gudd goo xam ne d'ailleurs bi nga xamee ne jógee na sax Madina jëm Makka te war xaswa gëléemam googu ba suratu Tawbati daanaka lu ci gën a bari ci jamono boobu la wàcc te nit ñi yëgu na ko nga xam ne bi nga xamee ne buy wàcc bu waree ci kaw gëléem gi du ko attal bu gaawul yées rek tànk yi day dem waaw kon alquran dafay lu doy waar te nit ki la gën a set xol bis bu jàng alquran rek découvrir ci li mu mësul woon a xam ba ba muy jeex